waa léegi dalal. damaa daluma man maa bugguta daluma tey daluma suba daluma gannaaw suba damay def lu ma neex waaw te danga fàtte Seydou yow damay soona tëdd fii ne la Seydou dàmp ma nga ne mënoo dàmp tëdd yow ñu dàmp la yow loolu mën nga ko bu dee tëdd ñu dàmp la yow Seydou mën nga loolu mais bu dara desul lu dàmp ma man mënoo ko de nga ne mënumaa dàmp xaw ma nu ñuy dàmpe yow bokkoo ci góor yi dàmp seen jabar yow. tu n'as rien compris loolu yëpp yërmande la ndax man samay loxo daa diis te bëgguma laa moxañee loolu rek la du leneen. léegi nag comme que sa loxo daa diis ay mbàjj loxo yu diis la soxla nga fóot sa mbàjj doom. gis nga lii boo ko dindiwul woon sax dama koy dindi. lu waral loolu Maxu Pay yow lan moo tax nga tettal gësam sama kër sans sama permission. damaa teg dil daal di lal palaam ma jaar ca. xawma dalaa teg dil xawma dalaa piège waaye gësam ñëw na di gësam sama kër di ko yëngal. te nag naa la wax bis bu may yëgee ne gësam laa naroon njëkk a takk sama yaay bañ loolu àdduna bu tukki la si man tere ko. waaw mais sama gars yi yow même mu la magee 5 ans 10 ans yow même génération ñoo fàtte nga mool booy. dañ dugg ak caan ba wax ci bari booy yow nga compliqué léegi quoi booy. fii doo fi dugg di mel ni benn problème yow léegi demal nga toog man dinaa la woo dinañ déggante. ouais. Je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un soldat, une star de cinéma. Voilà, je t'aime comme ça. Quand je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets. Bu ma yëngal la. Bu ma yëngal. allo. waaw lan la. man de xam nga lan laa la fàttee laaj sa adresse su kër. Géejawaay laa dëkk. cité des enseignants. cité des enseignants. waaw d'accord léegi xam nga nan la ñuy def xam nga man ndeysaan miinuma dëkk bi lu bari léegi bàyyil ma jox la Seydou comme ça nga expliquer comme que moom mooy dawal ah. Seydou. wuy sama lan la sama jëkkër a crise lan. Seydou. wuy sama ndey Seydou looy def nii Seydou. Seydou wuy sama. Seydou xam nga wuy sama ndey la. ah coppati day crise di jéem a teg dil criseul day crise lu waaye bu ma ñaajee ba këram dinaa ko won nu ñuy criser. Maxu Pay na bëreet. yegg si. sol tubéy bu rëy ak dàll yi ndaw. non bu dawale mooy tubéy yi daan fàq bii nii. jëngal. wax nga dëgg. casquette dëngal. sol morso pëndal. yëg kaw seen yëngal mi ngoog. su ko defee rek Maxu Pay danaan tapé les mains sama gars yi tapé les mains dégguma dara tapé les mains fekk boobu micro xamu nuñ ko daan wooyee ñun microphone. mais père wax nga dëgg taa loolu moom ma yow père old school nga microphone moo ma taay. dama daan jël microphone bi ne ko cas. père laay woon yàgg. non bu demoon père. non lii moom duma ko raté. ko yow père da nga mun big da nga mun big boss quoi. loolu démb la a cappella. mais père wala yaa may fàttali Africa Bambata. père xool dama koy joxaat big boss bi ma fekk si ay affaire père est-ce que doo ko def tempo xam nga man seere bi baaxul noonu quoi trop est-ce que doo ko def tempo yow koŋ duñu dem sans ñoom waajur bu ne ak cër bu mu moom du bu dër mooy wax waaye suñu borom képp ku bëgg a texe jëlal yaa ko moom rawat père maa ngi jégu 2 secondes ma naan kay naanal ndox ndax sa muri tax tuuti ndax nga teguwaat ci. Djiby mais ndox ma naan cum
ah jonga ma yow mi namoon naa la di. ça va ci loo ne. sant yàlla. may. bu ko defee nag. nga naan ko kees ndar xombal. nga ne ma. léeg-léeg nga ba taxul. mayaat ma ko. ma nga ne lan. naan la kees. waaw ndar. waaw xombal. nga ne ma. léeg-léeg nga ba taxul. waaw ñun ña nga yegg pekkees ñun. gis nga nag lii lépp ci feeñ première dame yi la. maa la ko wax. jaruñuy pekkes nañ xombal ba neera. waaye yow it de sa yii boo moytu dana wekkee ko wala defarwaat jas. ah ay màggatum célibataire ngay am foofu. li laa bëgg góor dee pare def giri bu baax déggal lii jëlal lii te nag góor taamu naa ci bu xees wala bu ñuul waaw waaw xaaral ma ñëw kaay de danoo yor njàpp danoo kaay soxna si. tur bi nan la man waaw Maymuna. xanaa yow sa yaay dafa yaradaloon taawam bu jigéen moo tudd may ma. yow jëlal bii ay yow sikkim bi dafa maa neex ay bul laal foofu. moo laal sikkim ngay ñamax ñamax waaw coow li ci kër gi nag. daa mel ni coow la kay. way yow. dara wax naan rek. may mu ndax waay ndaw Samba. yee waay Samba. ñi dee ngi poobal seeni nen. Seydou. kii kan la. dafa. Seydou dama ne kii kan la laa la wax. yow waxuma ak jaw. Seydou dama ne kii kan la laa la wax. kii dafa duggoon fii di ñaan saw jibee ko fi duggal sax. yow kii suy ñëw di ñaan tur ndox sama biir kër man dooma woo man mi borom kër gi. may ma yow lu may wax ak yow ñaar ni dibi di xeeñe noonu ngay xeeñe jigéen kon xam nga dama laa bloqué yow nag booy góortu sa góortu tey mat na sëkk. may mu naa tàngale ma marmetu ndox a frappé kër. gis nga doo fi koy dama ne la da ngay waxal ak may. ñu defante ko. yéen est-ce que yéen ay day dem. ko wax li fi ne. li fi ne comme la. toj yax bi. ban yax ngay toj. wax ko li xew. looy wax. de dañ wuy ma. wax la ak la ñuy defi. moo ko nangu de. naa ñu ko wax. dama pal bu ko wax dara. luy jot na gannaaw dee mu dee wala mu dund mu jël ko wala mu encaissé ko lu mu def baax na. sama ñaareel bi mooy jël tey njël. invité ñu añ ñu war faa dem añi ji. xamuñu ndax dangaa yori rab xamuñu ndax da ngeen a yori xàmb xamuñu ñoo toogee ndax nii ngay def rek duñu xool kenn xamul loo àndal duñ la ko wax nga daanu fi jën nag ñu am benn problème li tax nu créé suñu dëj ray koo xamul. gis nga. tooñ nga ma de ngeen ma def sax. gis nga ne fashion. moo ko serse mën la bëgg a wax dara. moo ko serse